amna nous ki koy laaj numu tuddu wa keur yu sunduri naka lañu gisse han ndaga sek wa ndaga ma ngi lay xiaré wa yalla dafa dogal bi may demander permission pour def lolu ti sénégalais il a ko demandé télévision ñep diko gis ñu nangul mako yit bi mako défé yit amul kuma wawul père mara bouba ndiaga père saint louis père omar youssou ñu c'est des madjigen clé askan bi bañ na ko bo journaliste yi jowo sama pa doon toj kep kuy liggé tfm wo nga ma def nañ liñu wara def def nañ ils ont été nobles boté remercier té wax deug yalla kuma xol xamni lool rek la ci bëggoon jam rafetal lepp nice parce que lool rek moma war on peut pas me dire m'appeler tout le temps le chanteur du peuple alors may ñëw di def naka suru nonu dama wara def rek li nga xamanteni moy li nice nit la nak mën na di joom je suis pas parfait du tout mën na deke erreur mën na di togn waye reuyuma wax ma ngi jéggelu parce que nit bo togné da ngay wax ma ngi jéggelu donc vraiment won nañ ma ni dal morso bi don na leen neex en plus dama ko way nak yeah dama ko way nak dama ko way xawma num fum ko deglo mel ñena ou ay da deggal li